mooy dama am donga boo xam ne daf maa réeroon ñu annoncé ko ci rajo bi gisuñ ko ñu wër ko ba sonn gisuñ ko benn bis bàyyam ñëw ca daara ja yendu ba ngoon mu ne ma sëñ Fallu dama bëgg a waxtaan ak yow ma ne ko mu ne ma fii maa ngi fii soog a ñëw waaye kër goo xam ne man ñetti téeméeri nit a fi nekk ab donga mën na fee faatu fekk bàyyam sàgganoon ba mel ni man ab tànk mus faa jaar ñu wër bàyyam gisuñ ko ñu denc man sama doom ji xam naa ne dafa faatu ngeen wër ma gisu leen ma ngeen denc ko bi nga ma gisee nag nga rus maa wax ne ma xale bi daa faatu ma bëggoon rek bu xale bi faatoo nga wax ma ko sama xel dal ay bokkam it seen xel dal daal di jooy jooy yu metti moom góor bi mu jooyee ma it yërëm naa ko samay ronkañ sotteeku na ma ne lii daal faaw ma waxi ko Sëñ Saliou ànd ak góor gi jóge xel comme ñëw bi ma ñëwee moom mu dem ñibbi man ma ñëw fanaan sama kër bàyyi bi bët setee ma bàyyi bañ julli tusbaar ba mu leer na ma daayira yi siyaare nañ ba fii ni sëñ baa ngay noppalu ne ci wàccaayu julli ma daal di dem yàlla dimbale ma gis ko fekk ko fa mu toog mu laaj ma kañ nga fi ñëw ma ne ko démb laa fi ñëw waaye daa guddi woon kooku nag bëggatuma tudd aw turam ndax kilifa gu mag a mag la ki dawoon ma ne ko dafa guddi woon waaye diw sàngam de daa daw lu mat at a ngi nii réer wër nañ ko wër ba sonn gisuñ ko annoncé nañ ko ci rajo bi itam gisuñ ko waaye bàyyam daa ñëw ci daara ja jooy fa jooy metti na ma xale bi daa faatu ñu denc ko ba noppi dikku na waaye bi ma ko waxee loolu daal sëñ bi dafa mel ni àll ko def sëñ bi dana loolu la wax ma ne ko waaw mu ne ma fii mu ne ma ne ko waaw loolu la ma wax sëñ bi ne tekk ba mu yàgg mu mel ni dafa gis xale bi xam nga lu ma Sëñ Saliou wax sa baay Mor Sylla ca Mbuur ndax xam nga ko ma ne ko maa ngi koy dégg de waaye mosuma ko gis ko moom mu ne ma Fallou Sylla doomam daayira bi jóge Mbuur doon siyaare si Fallou Sylla ngi ci woon waaye Fallou Sylla sax dana jàpp ne xàmmiwuma ko ndax ca ginnaaw la ne waaye séen naa ko ci biir mbooloo ñaari buñ masaan jóge fii ci man nag ca Modou Gueye la ñuy jaar da ngay dem laaj Modou Gueye ba xam ma nga fa wala dem nañ su fa nekkee buy dem mu yóbbaale la ndax ñaari gone yu baree bari buñ dawee dañuy ne Mbuur rek ci weti géej gi di taxawaalu nii la def loxo yi dañuy ne Mbuur rek ci weti géej gi di taxawaalu ma bëgg nga dem seete ko foofu ba xam bi ma sëñ bi waxee loolu ma dikk laaj ko sëñ Modou Gueye mu ne ma ñoom di daa mel daa am pak barab yu leen Sëñ Saliou joxoon loolu yàgg na nag boobu la ñuy soog a tàmbalee dëkk Jannatul Mahwa moom lañ seeti waaye xam naa léegi mu ñëwaat Fallou Sylla ba mu ñëwee Modou Gueye ñoom wax ko dafa ñëw ci sëñ bi bi mu dikkee mbégte mi mu am mooy daayira bi mu nekkoon di siyaare te jàpp ne sëñ bi mënu koo jox loxo nekk sëñ bi moom bëtam yem na ci moom ba xam ne Fallou Sylla nga nee Fallou Sylla moomee ma lay wax bis tey bii mooy meeru Mbuur fi mu ne nii may wax yow boobu oto bu mel ni oto mburu yii nga xam day sëf mburu bu njëkk li mel ni R4 te ginnaaw gi xaw a yaatu ñu ciy sëf mburu moom la Fallou Sylla moomee yoroon du ma ko fàtte mukk ci àdduna ba ko sëñ bi waxee dana ko bu oto bi feesoon danaa wàcce ñëpp ti yóbbu ko boobu xam naa tàggat yaram yi ñuy def ci wàllu tànk ma nga ci yëngu moom Fallou Sylla ndax li ñuy dem lépp ca loola la may ñaanloo moom du ma ko fàtte mukk ca loola la ma doon ñaanloo bi ñu egsee Baye Mor Sylla mu nuyoo la moom mu ne ma Sylla nga sant wala Syll ma ne ko Syll laa sant mu ne ma kuy sa baay ma ne ko sëñ Matar Sylla ca Ngaay Mexe mu ne ma yow santoo Sylla Syll nga sant daane sun sa baay maamam ak sama maama bokk ndey ak baay ne ma ginnaaw guddi na da ngay fanaan bu bët setee nga dem seeti ko ñu jox ma fa may fanaan defaraan ma reer bu baax a baax ci donga daal di tëdd fajar ay 3 heures wala 4 heures de matin la ma sëñ Mor Sylla yee ne ma jógal dem seeti gone gi may bi ma jógee fàtte naa ne sax Sëñ Saliou dana moon weti géej ga ak yu mel noonu man damaa jóg rek yàlla xiir ma ci dem boori géej ga seeti ko bi ma demee ba jub géej gi gis gaal goo xam ne gaal yi ñuy génn ci biti nga xam day am bant bu gudd bu tàllalu rek xaw ma coot ba lañ koy wax xaw ma nu ñu koy wax noonu ma seen ay gone yu ne ca ron nga lakk ay jën ba toog di ko lekk ma waaxu wut si leen dikk rek fekk fi xale teguma ca baat damaa daal di jàpp ci loxo bi rek yëkkati ko waxuma nag biñu egsee ba ci Baye Mor Sylla dafa daal di yuux ne ma Sëñ Saliou mënoon na laa wax ne la xale baa nga Mbuur daal di génne ci poosam ñaari junni jox ma ne ma demal ba ci garage ba ngeen dékkee fa te nga yóbbu man ñaari junni mi ngi rëy ci man ba xale bi dama ko oofu ñaari Mbuur ba Touba ngir sakkana ñaari junni yi dégg nga bi ma ñëwee damaa gis sëñ bi rek sëñ bi daal di muñ ne ma na nga koo gisa ma ne ko waaw gis naa ko de mu ne ma foo ko fekk ma ne ko Mbuur laa ko fekk mu ne ma loo fekk mu di ko def ma ne ko damaa fekkoon mu lakk ay jën ba di ko jëfandikoo de waaye jotu ko àggale sëñ bi daal di muñ bu gàtt daal ne nii mooy dàq gone gi demal ba nee ngir bëggut li mu bëgg a wax ak man gone gi déggu ko stratégie su Sëñ Saliou xamam jamono ak xamam àdduna foo ko takk weesu na ko mu ne ma sa law li ci gën nag mooy dem delloo ji ko ay bokkam te boo demee na nga fexe ba bu ma ci feeñ lii la ma wax
daan ne gone gu taxawaalu lu mat at boo ko yóbbuwaatee ca daara ja muy nett li jeexit jooju ñeneen mën nañ ko cee toppandoo te boo ko jëlee dem jox ko bàyyam ne ko Sëñ Saaliw nee na sa doom jaa ngi nii su màggee aw dig lay doon seen diggante ñoom ñaar ndax lu mën a wax ci àdduna yi danaa ko da ngaa ñàkk jom ndax Sëñ Saaliw laa la joxoon mu delloo si waat la kon noo mën a def ba wàcc ko fare na nga ko def may bi ma dikkee baay bi da koo gis mi ngi mel ni tey la fa ñëw ca su bëgg ca ginnaaw su bëgg ma indil ko doom ji baay bi yuuxu daal di daanu ni ma foo ko gisee ma daal di koy nettali yu gàtt gàtt rek bëgguma sori ci nettali may ma xalaat lu ma ko war a wax ma ne ko man kat gone gi damaa bëggoon nga téyel ma ko fi lu mat juróom benn weer ndax ginnaaw dafa dawoon nekk ci àll bi di taxawaalu su ma ko jëlee fii ne nii rek delloo jiwaat ko ca daara ja su ma rëccaatee mën naa gën a yàgg ci àll bi te bu boobaa day yàqu ma bëgg nga téyel ma ko ba am xelam dal ma ñëw jël si ko yóbbuwaat ko ci daara ji ndax damay bañ mu yàqu ci àll bi baay bi di ab daanukat boo xam ne moom itam tegu ca lu dul ndax man na maa gis Sëñ Saaliw ma ne ko waaw man nga koo gis de saa soo ko bëggee gis de soo fa ñëwee danaa fexe ba nga gis ko mu ne man kay tey laa ko bëgg a gis ma ne ko bisimilah nañ dem baay bi daal di jóg son mbubbam daal di jël jibaam def ci benn junni def ko ci poche bi wala ab junni la siyaari sëñ bi moom ñu ànd maa ma gone gi yëpp biñ dikkee ma bàyyi leen ci kees gu njëkk gi dem ci mu ne maa bàyyi nga ko fa ma ne ko bëggoon naa ko faa bàyyi de waaye bàyyam dafa wax ne dalaa soxla mu ne ma xamoo lu may doyee ma ne ko déedéet mu ne ma nekku na ñëw bàyyi bi daal junni boobee moom yor bi mu ñëwee ba jox ko sëñ bi ba su jootal sëñ bi dafa wax Sëñ Saaliw ne ko giñ naa ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke ne mu yàqoo sa kër moo gën mu defaroo sama kër giñ naa ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke ne mu yàqoo sa kër moo gën mu defaroo sama kër ba muy ñetti yoon mu rocce loxoom rek daal ñu fay bàyyi sëñ bi di ko xool ba mu ne kàccit buntu ba daal di koy tëjaat buntu bi rek sëñ bi daal di daagu jël loxo kaala gi taf ko ci kanam gi daal di tuur ay xéwal daal di sa la fàllu di kii war nga cee liggéeyal sa maam dama bëgg nga yóbbuwaat ko ci daara ja boo demee bu nangoo toog ci daara ji rek na toog na nga fexe ba mu toog ci daara ji su nanguwut a jàng bu leen nañ ko bàyyi su nanguwut a dem tool nañ ko bàyyi te seen ndax ci loolee ngeen di togg mooy borom soxna yi loolu ñuy xaw a ber lu mu néew néew mu ne ma lu ci sotteetee rek na nga ko ci woo su ngeen toggee café na ngeen ko woo su ngeen toggee ataaya na ngeen ko woo lu ngeen di defati yéen mag ñi daal na ngeen ko ci boole su nanguwut a jàngit bàyyi leen ko fa bu ko kenn jàngal bi ñu egsee ma woo ki nga xam ne moo koy jàngal wax ko xibaar bi yëpp ni mu demee ngóor sa daal di jóg dem añ jot ma yónni ay gone ne leen dem leen wooye ko mu ñëw añ ak ñun ndax loolu la sëñ bi wax xale ba de moom dugal loxoom ci suñ ndab li ak deela yam ñu wax mu ne daal moom du bokk ak ñun lii wax na ko njàppandal te ba mu koy wax njàppandal booba maa ngi toog te booba la ko waraloon mooy dañoo bay ba mbay mi jeex fi gone toll ci war a dugg ci àll bi yor say pot di fortaatu ay doomi gerte di dem di ko jaayi sëñ bi yëg ko ñëw nag wane ne doomu gerte du ma ko yéey ci mbay te yéene ji ma ci am ci sama bopp moom laa leen yéene yéen ci seen jëmmi bopp ma bëgg nu ngeen gën a fonki liggéey bi gën koo mën a saytu rek ñu di ko jox ki fi nekkal Sëñ Tuubaa mu dina ko defal ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi moo gën sànq ci dara lu mu néew néew kon dongab Sëñ Saaliw moo gënaloon Sëñ Saaliw ci li nit ñi gis doomam ndax ñun ñi nekkoon ci daara ji boo gisee ñu naan dongab Sëñ Saaliw rek la gëm loolu Sëñ Saaliw moo ko daan nàmpatal ci ay dongaam ndax dalay wax cër bi nga am yow ci yoonu murit cër bi nga am ci yàlla ndax nit ki bu xamut li am du ko fonk daana wax ne war ngeen a sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ndax yéen de da ngeen a jàpp ci man rek ma jàpp ci Sëriñ Tuubaa te bari na ñoo xam ne dañuy jàpp ci kee jàpp ci kee jàpp ci Sëriñ Tuubaa sallahu yéen ak Muntaxaa mii de yéen laa yemale ci sama kër gi yéen a bokk benn wàccuwaay te boobu Sëñ Muntaxaa ku ne la woon dana mas a doon xalifa Sëñ Tuubaa nga weddi ko moo tax ñun dongay Sëriñ Saaliw Mbàkke luñ sant Sëriñ Saaliw ci àdduna rek doyut luñ ko ñaanal ci àdduna doyut ndax am nañ Sëriñ Saaliw loo xam ne loolu dootu dolli ko mukk ci àdduna day wàññi ko waaye dootu dolleeku Sëriñ Saaliw Mbàkke ma yar moom jeex na ci kaw suuf te koo gis mu ne Sëriñ Saaliw Mbàkke ma yar te yorut jëmmi melokaanu Sëriñ Saaliw jéem a tegtalu ca la Sëriñ Saaliw doon doxee la muy néew néew mën naa am daa jaar ci daara ja rek jàll ndax daara ja ku ne jaar na fi waaye Sëriñ Saaliw ku bari xam-xam la woon ku bari yërmande la woon